ana ñan ñoo d'accord pour ñu tëj TikTok bi maanaam ñu éliminer TikTok Sénégal yow boo d'accord rek bindal wii nga avancé soo d'accordul bindal non amul benn problème parce que dañoo bëgg a def benn pétition maanaam ñu jéem a xool benn député buñ ko jox ñu jéem a dem même bu nekkee dañ koy voter ensemble sax amul problème mais dinañ ci taxaw ñu xeex ak Diomaye ak Sonko ñu ñaan leen li lay woo rasool yi ñu éliminer TikTok Sénégal mën nañ fa bàyyi Instagram parce que c'est pas viral mën nañ fa bàyyi yeneen plateforme yu yàgg yi ay Facebook ak yooyu noonu amul problème mais TikTok mu ngi yàq àdduna doomu aadama yi surtout sénégalais yi ñenn ci sénégalais yi nga xam ne ndeysaan ay innocent lañ teg ci parce que yéen vous rendez vagamente compte li ngeen di def lan la trop c'est trop yëf yaa ngi bëgg a ëpp yéen xam ngeen ci yéen ñi ci bëri mën nañoo woori non c'est pas possible man xamee ay sa ana maanaam yow mbojo ji la wër te di génn ñoom di jéem a défendre ak a lay danga may xoolal bi regard bu jekk rek xam nga ne bii sëy mënoon naa ñàkk a tas amoon na fi place de waaye nag yàlla léegi nag sama sœur bu jigéen maanaam ma sœur bu jigéen bii moom laa bëgg a waxal xam nga coow moom yàgg na Sénégal yow defe naa xam nga ci dara parce que du tey yow yaa ngi woon ci télé yi yaa ngi woon ci affaire yi yaa ngi woon ci milieu bi nga wàccee radar yi yàggul nga dugg sa néeg casé wu di sëy xam naa ne famille bi nga doon sëy am na ci ñoo xam ne ni xaj na ay kilifa lañu moo tax yi ñu leen di waxal nii te yow boo xoolee ba ci biir xaj na sa jëmm ji moo tax ku leen war a yab mu ngi leen di yab ku leen warta yab a ngi leen di yab ñu ngi leen di tuddee ay cuucu yu tuuti te ñoo leer na ma ne am nañ ay doom yoo xam ne xàmmee nañ ñu ngi ci internet bi lu ne ñu ngi leen koy yàq man nag su ma doon yow man damay fay coow li ni may fayee coow li mooy maanaam yow mbojo ji la wër te di génn ñoom di jéem a défendre ak a lay